Leçon numéro 101 Masalikul Jinaan. yaa ngi ci buntab sant yàlla mu dem ak yow ba ci biir mu di la joxoñ la nga xam ne war nga koo wattandiku, ndax boo ko wattandikuwul mën na laa jural mujj gu ñaaw. moo tax mu ne la mahataja nubika an kulli sabab, na nga wattandiku lépp loo xam ne mën naa sabab yuf di ba ay gale la li xaatimati suuxin ci mujj gu ñaaw. lépp loo gis muy waral mujj gu ñaaw yuj tanab na nga wattandiku loolee. azana arrahmanu yel nanu yàlla may aji yërëme musal min ha ci mujj gu ñaaw. abada ba faw dina la joxoñ nag yay waral mujj gu ñaaw nga wattandiku ko. yal na nu yàlla musal ci mujj gu ñaaw bi jaay saydil baraya ci dara jaay sanga bindeefe di muhammad ahmada te dañ ko gën a miine ku sant ka muy muhammad alayhi afdalu salaati. yal na yàlla doole wàcc ca moom ngën ji xéewal ak wasalaam ngën ji musalam ga amin wa alihi te eggale ko ca ñoñom wa sahbihi ak sahabaam alxuril kiram ñay sang su tedd sa. lay joxoñ mujj gu ñaaw nag na nga ko wattandiku moom mujj gu ñaaw ka hubbi si duniya niki ak bëgg àddina. sa xol yépp bëgg àddina dong nekk ci. képp ku yëg loolu ci sa bopp na nga xam ne loolu da lay jural mujj gu ñaaw. bil istilaahi ca nooneel gu rëy ga nga xam ne ak bëgg àddina mën na koo jur ca diggante jullit ya. kon na ngeen wattandiku àddina moomee ak bëgg àddina day waral mujj gu ñaaw. ndax fiiha nekk na ci bëgg àddina naqaru rëy lay def tabbal ko ca xol ya ak nooneel. mbañante googee day daal di tabbi alal xal bi ca xol ya bila irwaahi ci ludul ak jajj ca ña nga xam ne dañoo bëgg àddina xëccooy daraja xëccooy maana xëccooy am daf leen di jural mujj gu ñaaw te àddina dong lay yem. wal in ki bàyyi ak këpp say soxla yépp sa itte jépp sa bëgg-bëgg yépp jëm ca la nga xam ne àddina dong lay yem boo ko toppee abadan ba faaw loolu day jural ab jaam mujj gu ñaaw. képp koo xam ne ab xolam alayha da këpp ci àddina kese bi sarfi kulli himmatin iteem yépp mu wëlbati ko jëmale ko ci loo xam ne àddina dong lay yem. ay soxlaam yépp ilayha jëm ci àddina ki yëg loolu ci boppam loola da koy jural mujj gu ñaaw. mu nekk fa nag bilha jam hi ci dajale alal wal manhi ak di ko tere du ca maye. mastixraqil xalbi boole ca labal ab xolam ca alal ja bi tadbirika ci lépp loo xam ne day doxal lil arsaaxi ba yokku sa wërsëg nga nekk ca loola won yàlla ginnaaw te lépp loo am boo ko dajalee ba am ko doo ca may kenn. ku yëg loolu ci boppam na xam ne loolu ëllëg dina ko jural mujj gu ñaaw. wa minhu bokk na ca yey jur mujj gu ñaaw israaful fata jaam bi nuur allah zunub ci ay wakaar. lépp lu mu am rek xoolu ca lu leew xoolu ca lu dagan xoolu ca lu rafet moom daal na am rek. loolee mu nuur moom jaam ba nuur ci ak bëgg àddina ak bëgg alal ak bëgg ak wut ak bëgg giiro xëccoo loolee da koy jural mujj gu ñaaw. wa bidhatin ak nuur ci bidaa mahani faaxin ànd ak naafiq wa huyub ak ayib. jaam boo xam ne ma nga ca loola da koy jural mujj gu ñaaw. wa kun na nga nekk saa isxaa i di boroom ak déglu lii nga xam ne maa ngi la koy joxoñ minhu ci mujj gu ñaaw. ndax ku ko moytuwul
dina la jural mujj gu ñaaw muy benn benn yi ma lay joxoñ. waqiqatun nga dugg fi saxnil awliyaa yi ci mbiri awliyaa yi ya mbiri wàllu ya nga tàbbi ca di ca wax loo ca warta wax. wàllu ya seen mbir yàlla da koo sange. képp koo xam ne dugg nga ca wàllu ya ba wax ca loo ca warta wax yàlla dina la alag te bu la alagee moom sunu boroom alkande ga da lay jural mut gu ñaaw ci àddina jural la ko keroog bis penc nga dugg sawara. tabbi ci mbiri wàllu lu garaaw la lu mata moytu la bokk na ci yiy jur mujj gu ñaaw yi gën a bon yi gën a metti yi gën a diis. lu baax la yàlla def Tuubaa wàllu yee ko fa liggéey kenn waru caa wax lu dul wax ju rafet. la nekk Tiwaawoon wàllu yee ko fa liggéey kenn waru caa wax lu dul wax ju rafet. la nekk Yoof wàllu yee ko fa liggéey kenn waru caa wax lu dul wax ju rafet. la nekk ca Njaasaan wàllu yee ko fa liggéey kenn waru caa wax lu dul wax ju rafet. la nekk ca Ceneba wàllu yee ko fa liggéey kenn waru caa wax lu dul wax ju rafet. la nekk Kawlax wàllu yee ko fa liggéey kenn waru caa wax lu dul wax ju rafet. mbooleem bërëb yu màgg yu tedd yi ci Sénégal yépp te wàllu yu dafa liggéeyal yàlla ba mu may ko dara muy feeñ ca dëkk ba képp koo xam ne yaa ngi cay tàbbi di ca wax loo ca war ta wax yàlla mën na laa alag te bala ngaa faatu di nga mujj gu ñaaw. wa misloo am kemam taksibuhum ngay weddi wàllu yu fii ma ik tatam ca ngeneel yu màgg ya yàlla laq ci seen biir ñoom wàllu ya. képp ku koy weddi googee mën na laa jural mujj gu ñaaw ndax kat yàlla laq na fihim ca seen biir ay ngëneelam ak ay mayam yu mag minal asraari ci ay mbóot min muuli niham mbóot yu mag yoo xam ne ma nga bàyyikoo ci sunu borom mi nga xam ne mooy joxe ay xéewalam ku ko soob. xultu wax naa man Sëriñ Tuubaa falaa yunkaru bul weddi mukk bul weddi saxnahum seen mbir yi ñoom wàllu yi abat ba faaw bul weddi mbiri wàllu yi de. du ko weddi de ilaa balidun lu dul ab dof rek mooy weddi may yu tedd yu sell ya yàlla may wàllu ya. aw fattiinun mbaa sax ko amam xel waaye nag soo set boroom ak kañaan la. nit nag mën naa am xel ba noppi eñaan boole ca kooku tamit foo ko fekk day weddi wàllu yi. waaw fa kay fa yunkaru ana nan lees di weddee allazi jaamab yàlla ba nga xam ne xaddin xata dagg na minal wara woon ginnaaw bindeef yépp jublu lisil wara ca ka nga xam ne mooy borom bindeef yi di yàlla ki woon ginnaaw addina woon ginnaaw bindeef yépp jublu yàlla. mahal wara ànd ak sàmm ca jublu ga mu jublu boroomam ana ko teddee noona ku baaxe noona naka lees koy weddee. aw kayfa yunkaru wala nan sax lees di weddee allazi ka nga xam ne in taqaa ragal na ittaqaal ilaa ragal na yàlla miy buur aqa tuqaatihi dëgg ragal yàlla. waxaalafa te mu boole ca wuuteeg hawaahu ak topp bakkanam. koo xam ne dog na àddina woon ko ginnaaw ragal yàlla dëgg ragal yàlla jublu fa yàlla sàkku ngërëmam jéggalu ko di ko sàkku yërmandeem tasax ca wuuteeg topp bakkan ana ku tedde noonu ku baaxe noonu ku selle noonu ana nan les koy weddee.